أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. أبوكي جليلي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yow mi deglu waxtaan wi no ngi sakku ci yow nga julli ci ngan gi min def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga nan sallallahu ala muhammadin bokki ñu wéyel kon tombu bi ñu nekkon dembo bokki togn du tut togn dara du ci tut kon dara mutu ci xet bu ëllëgé buñ la koy fay di nga réccu loko doon défé kon man na la yobé musiba mu reuy mo xamné dara du doon safaram luddul raxas la ba nga sét bëcc ak sawar wal a'yad billah ndax aljana kenn du fa duggé ak taq taq sallallahu alayhi wa sallam دفع صحابي رضي الله عنهم ما تعدون المفلس فيكم قالوا المفلس من لا درهم له ولا متاع قال صلى الله عليه وسلم لكن المفلس الذي يأتي يوم القيامة بصلاة وصوم وصدقة ويأتي وقال ظلم هذا وضرب هذا وشتم هذا وسفك دم هذا وأخذ مال هذا فيعطى هذا من حسناته ويعطى هذا من حسناته فإن فنيت حسناته ولم يقض ما عليه أخذ من سيئاتهم ثم حمل عليه ثم طرح في النار دفع صحابي رضي الله عنهم نلين lu ngeen jappé ko perte ci yeen manam dalena laaj kan lañuy wowe ko perte ñom sahaba yi radiyallahu anhum ñu ne ko moy ko xamne desetu deureum te desetu ben bagage sallallahu alayhi wa sallam ne len ko perte moy ko xamne bi mi ñew ci bes penc ba dafa indale julli yu bari indale koor yu bari indale sarax yu bari waye mom de toñon na diw ci aduna doron na diw saga won na diw touron na dereti diw jelon na alali diw bu ko defee ñuy tib yiwam yoyu mu indale wa di jox borom haq yoyu bu yiwam yoyu jexé ndax fay gim len di fay ta amna ñum fayagut dañuy jël ñaaw té fi ñooñu mu fayagut di ko ko sotil ba haqi ñooña ñepp mat ñu dal di koy sanni nak mom waaji ci bir sawara wal a'yad billah sallallahu alayhi wa sallam neena koka moy ku fallasu moy ku perte julit bi kon war nay sam aw lamiñam أكي كرم وقتوني المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده يننتبه صلى الله عليه وسلم نينا جل الدق لوخ مروم جل تم لنياو لكو كو ديف كون جل الدق موي كيغا خامني جل دي موتش نان تي ايو لامينم موتش نان تاميت تي ايو جيفام بكي يننتي بي صلى الله عليه وسلم دانيو ييه فوفو ريك غير ني باغا وورو غير ني باغا جابني سوني جولي سوني كور سوني سرخه سوني اج مكه من نانيو تابال اجنا ني باغا فوغني غاد يويو ييپ نك دال لي نييو تخاو تي بس بنتي با من نلا موسل تي سوارا ديديت كون
sak muccu bokku na ci lila koy may nga bañe yubale ben haq ci bes penj ba waaw kon bokki ki nga xamne dafa sagane julli sagane ko sagane asaka lan la wara ma lan la wara yaakarne moko meuna musal bu ca boole yubale ay haq di gem ak jam ni lan lay wara meuna fay donte yenn dongu la bëgg fay bokki yalla dafa mandu lol mandu te gu mat seuk ak mandu te ag na ci am xar mu ami bejjen mbeuk mu amiti bejjen yalla dina len atté ëlëk jël mi nga xamné dafa amuti bejjen defal koy bejjen mu fayu ci borom bejjen yi ko mbakkon ci aduna miñu togn nak bu fayé ko ba nopi yalla sok leena soppi suuf mom la sun borom di wax bu yéfer bi gisé bayyi may ñu di leen soppi suuf ëlëk yowmal qiyam mom yéfer bi mu naan ya laytani kuntu turaba akane xon ma don suuf ndax tit ci bopam bokki segam bayyi may rek yalla da maandu ba di leen bayyi ñuy fayanto kon war nañu bayyi xel ci sunu digënté ñun ci sunu aq bokki kenn ku ne dafa am ay haq ak ay wartef yoyu yépp sharia léral nañu ko kenn wëruta top ba kanam bay xagn moromam haqam kenn wëruta bëgg noflay tamit bay baña def liko war nit ki lum ci matalé wut ci yar yi dina ko layo ëlëk kon kenn ku ne warna xam ay wartefam te diko def warna xam tamit haqi moromam te diko wattandiko tay xalaat bisu fayon toba muy bes penc ba sallallahu alayhi wa sallam neena yaqtasul khalq ba'dhum min ba'd bu ëllëgé mindeef yépp dañu fayonté haqi yi ñoré lanté yowmal qiyam bokki yow mi deglu waxtan bi no ngi sakku ci yow nga julli ci ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam donte da nga nan sallallahu ala muhammadin wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.